ibnu Maryama ruhullahi moo mujj ñëw ci weeru gàmmu la ñëw jil bishri auzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi teew fii tey ci Firdawsi kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni le serviteur de l'élu le plus pur fas yéene waajal bis bu màgg muy le 31 décembre ren ñu toll ci 20e édition bi diwaanu Bamba fépp fas yéene ko màggal ren ñu teew fii ci kanamu responsable moral bi di Serigne Ousmane Mbacké bu Baye Cheikh Khady waaw kon ñu fas yéene jox kàddu gi le coordonnateur di diwaanu Bamba fépp muy Serigne Ousmane Mbacké borom baax mu dikkal ñu ci bis bi ak solo yi bis bi kon sëñ Ousmane bismillah bi kitaabati rabbi kulla mutaalian li wajhi rabbi bi kalaam ya wa bi ishaara ihdi muridan yatlubu inaara jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki Sénégal rawatina suñu mbokki jullit rawatina suñu mbokki taalibe yi ñu bokkal Sëriñ Tuubaa ñu toog fii ak suñu responsable moral di Serigne Ousmane Mbacké mu Baye Cheikh Khady ak responsable yëpp yi nga xam ne ñoo tënku ci diwaanu Bamba fépp ku ne xam na ni bu 31 décembre jotee rek Sénégal gi yëpp seen xel day dem ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci liggéey bu am solo bi nga xam ne at mu jot da ko daan amal te li mu ciy liggéey lépp mooy fexe ba ndaw ñu jariñu rawatina seen digganteeg Serigne Touba rawatina seen digganteeg réew mi ak jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci réew mi yëpp bés boobu nag dafa agsi ren nag mu doon loo xamante ni bii lu gën a mucc ci ayib lañ ci soxla la ca njëkk jiitu nag mooy xale yi ndaw ñi bëgg nañ ñoom ñëpp ñu ànd ak Cheikh Ahmadou Kara comme nañu ko daan defee ñoom ñëpp ñu teew ci bés bi 20h bu jotee ñëpp mën a ñëw ci stade bi balay 22h incha allah thème bi nag jafe-jafe àdduna bi la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bëgg fexe ba yaatal ko ci lan mooy solution bi ñu ànd ko ñun ñëpp kon bés baa ngi noonu yéen a ko moom yéen waa Sénégal rawatina suñu mbokk taalibe yëpp kon ñu ngi leen ciy woo wasalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim taslima wajhal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di siyaare bu baax di jël kàddu nag goo xam ni kàddu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la mu jaarale ko ci suñu làmmiñ ñu fas ko yéene jotli mbokki jullit yi fas ko yéene jotli itam mbokki taalibe yi te moo di bis bi nga xamante ni bii moom la baaxoo def at mu jot di la 31 décembre mu jagleel ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ko ci sant at mu jot ginnaaw bi nga xamante ni bii nag am na ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni mooy xalifa général kullu murit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali mbooleem naal yi nga xamante ni bii moom la tàmbali ak ndigalul Serigne Abbas Mbacké mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Ibrahim Fati moom itam mu di ko ñaanal loolu gudd fan gu ànd ak wér mottali moom it ay naalam ci ni mu ko bëggee di ko ñaanalit Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadou Awa Balla mi nga xamante ni moom mooy buntam ci Serigne Touba moom it am na ci moom ndigal di ko ñaanal moom itam yàlla may ko fan wu gudd wu ànd ak wér ba li nga xamante ni moom la yéene liggéey ci lislaam lépp suñu borom may ko mu liggéey ci nga xamante ni bii noonu la ko bëggee sëriñ bi nag tool bi nga xamante ni bi ci la nekk di ci bay mooy toolub lislaam ak toolub Cheikh Ahmadou Bamba waaye buñ ne lislaam rek Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ci biir ndax loolu rek ci la mas a nekk naka jekk moom nag day liggéeykatub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul
bis bi itam mu yàgg koo def nga xam ni ren ji la ci ñaar fukki at yu mat sëkk mu di ko woote. loolu nag moo tax sëriñ bi ci boppam ni daf ko yëgal mboolem ñi nga xamante ni bii ñoom la bokkal toolub lislaam bi di ci bay ak fu ñu mën di bokk, waaye képp koo xam ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal bis bi te bëgg nga ñëw ànd ci ak moom santale ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. rawatina nag ñi nga xamante ni bii dañuy suñu mbokki taalibe nga xam ni ñoom ñoo bokk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. kenn ku ci nekk yëg-yëg bi nga xamante ni bii moom ngay am ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, sëriñ bi dafa wax ni bis bu bis bi ñëwee dafa bëgg nga ñëw ànd ak moom it la nga xam ne moom la am ci yëg-yëg ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ngeen ànd partagé loolu kenn ku nekk ñu génne ko ndax àdduna bépp man cee jariñu ndax Cheikh Ahmadou Bamba moom dafa universel, àdduna bépp la daj. kon sëriñ bi nee na mi ngi ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalib bi yëpp, di ci woo itam mbokk yi nga xamante ni bii dafa bokk ak ñoom dëkk ci réew mi te kenn ku nekk fa nga nekk la nga fay def mooy loo xamante ni bii loolu mooy jubbanti réew mi, jubbanti nit ñi di ko doxal. ba ci suñu mbokki chrétiens yi yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo ndax ñoom ñëpp itam kenn ku nekk xam na yërmande ji nga xamante ni bii moom la Cheikh Ahmadou Bamba am ci doomu aadama yëpp. waaw loolu moo tax sëriñ bi foofu lay sukkandiku di woo ñëpp. dafa amit loo xam ni moom la ñuy wax mooy maa ahsana diine wa dunya isajtamaa. dañoo wax ni diine maanaam nitug diine ak nitug àdduna bu fekkee ni kenn ku nekk fa nga war a teg sa tànk yaa nga fa teg sa tànk te kenn fekkwul morom ja, dafay mel ni saxaar goo xam ni dafa jaar ci ab raay rek di dem. ndax lépp maslaham doomu aadama yi lay doon, ndax kenn ku nekk fa nga nekk di fa yëngu la nga fay def di fa liggéey luy jubbanti nit ñi la, lu leen di teg ci siraatal mustaqim, lu leen di defaral seenu dund, kenn ku nekk ci loolu ngay ne mooy nituk àdduna ak nituk ak nituk diine. kon bu yàlla defee ak juboo ci seen diggante itam loolu day tax dund ga gën a am solo, dund doomu aadama yi gën a baax. ci loolu nag la sëriñ bi ni ñi nga xamante ni bi ñoom it ñi ngi yor wàllu doxalinu àdduna wi di ko doxal, ñoom ñëpp mi ngi leen di woo ci bis boobu, di ko tàmbalee ci président de la république mi nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp réew mi. sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal bis boobu te ñaan moom itam taxawaay bi mu ca war a am mu am ko ci ba mat sëkk. di ko yëgal premier ministre am, di ko yëgal ñi nga xamante ni ñooy ay collaborateur am ñëpp nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey ñoo koy jàppale ci liggéey bi. ñoom ñëpp itam sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal bis bi. di ko yëgal itam ñeneen ñi nga xam ni kenn ku nekk fa nga nekk président daf laa tànn teg la fa, nga am cër bu mu la jox boo xam ni ci réew mi yaa ngi koy yor di ko doxal, tàmbalee ci assemblée, conseil économique et social ak HCCT bi. ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal di leen ci woo. mu am nag suñu kilifa bopp koo xamante ni bii mën nañu wax ni yaay la ci diiwaan bi, moom itam ñu bañ koo fàtte nga xam ne sëriñ bi moom it mi ngi ko koy yëgal taxawaay bi nga xamante ni bii moom la daan am ci liggéey bi naka jekk waxtu wu jot, ak taxawaay bi nga xamante ni moom la am ci wetu sëriñ bi. moom itam sëriñ bi mi ngi koy fàttali bis bi di ñaan taxawaay boobu yi nga xamante ni moom la ca daan def waxtu wu jot, démb ak bërki démb tey jii itam bu ca daan def benn, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan mu teg ay jéego yoo xamante ni mooy gën a kawe jéego yooyu. ndax liggéeyub sëriñ Touba noonu lay demee, lépp loo xamante ni bii waaye def na ko ci benn, bu déwénee nga def ñaar, bu la yàlla mayee nga fekkewaat ngay def fukk ba ngay def téeméer ba ngay def junni. kooku nag nga xamante ni moom laay junj mooy soxna Jëng Mbakke, kenn ku ne xam ko ak sëriñ bi. kon bis baa ngi noonu, sëriñ bi mi ngi ci soññ ñëpp, góor jigéen mag ak ndaw, mbokki taali bi itam ñëpp. sëriñ bi nee na dafa bëgg ñëpp teel a ñëw, ndax lañ fay def ñu mën koo def balaa minuit jot, ba nga xam ne bu ñëwee rek moom message bi nga xamante ni moom la ëmbal jullit yi, ëmbal ko taali bi, ëmbal ko réew mi, nga xam dina ko mën a joxe fa saase daal di dem. te ñëpp nañ ànd ak yar, ànd ak teggin. ku ko mën itam booy ñëw ci bis ba nga dimbali ñu ngir yàlla ak jëmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nga sol yére yu weex tal. loolu la sëriñ bi recommandé. kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
kon mbokki Sénégal ñu ngi leen di woowaat ci bis boobu di 31 décembre dëppoo ren ak ñaar fukkeeli at bi ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni taxawaleeg léegi ñun ñëpp xam nañ ni 31 décembre daan tëdd ci ndakaaru gii nii waaw comme yegg na fii nag ren dafa bëgg a proposer adduna bi solution yi nga xam ni tey ji mi ngi koy tibbe ci mbandi Serigne Touba ngir saafara jafe-jafe askan wi dafa jot sëkk nag ci ñun ñëpp li ñuy bëggee Serigne Touba ci kéemaanam ñu mën cee jariñoo kon Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci loolu la taxaw ngir woon ñi naka la ñuy jariñoo ci Serigne Touba ñuy soññaat suñu bopp di soññu mbokki taalibe yëpp ak jànkati xasida yëpp na fi programme bi daan tëdd ci journée bi noonu lañ koy tërale danañ fa wàcce ay kaamil danañ fa jàng ay xasaayit dana am zikrullah waaw kon loolu yëpp tam ngir ñaanal réew mi ñaanal adduna bi jàmm sax fi ba lii nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yéene adduna bi yëpp ku nekk jot ci sa wàll asalaamaaleykum wa rahmatullah Isa bnu Maryama ruhullahi moo mujj ñëw ci weeru gàmmu la ñëw jil bishriya